Assalamualaikum dear follower. Welcome to KWA, your favorite YouTube channel kaay wax anglais. Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen YouTube kaay wax anglais. Tey nag suñu leçon dafay nekk leçon bu am solo bu naan dialogue di naan dialogue mi ngi tax diggante Fatou and Abdou. Fatou ak Abdou la léegi ñu wax leen dialogue bi ni muy demee. mani dialogue bu neex ngeen am léegi rek ñu commencé ko. ñu dox ci diggante Abdou ak Fatou xam naa ñoom ay xar leen nii neen xaritoo góor jigéen amut waaye nag laaj naa leen ci commentaire yi ma xam am na wala amul. ok Abdani hi Fatou hi nag xeet nuyoo la ci anglais waaw américain yi dañ koy jëfandikoo lu bari te neex lool man tax daf ma pele quoi. kon Abdani hi Fatou naa def Fatou ne ko hi Abdou naa def Abdou ne ko how are you naka mu Fatou ni ko I'm fine maa ngi ci jàmm Abdou ni ko how was your night kon Abdou mi ngi commencé di ko laaj ci guddeem gi naka la dundee guddeem gi naka la ko passé. Abdou ni ko how was your night naka sa guddi Fatou ni ko it was so great neexoon na lool la ko Fatou wax xaw ma ne lu xew. Abdou ni ko you look so tired Abdou ni ko dangaa xaw a sonn dafa mel ni dangaa xaw a sonn xam naa dangaa jàngatee ci kanamam ndax nit ki boo xoolee bu leen di yàgg ngeen boo xoolee ci kanamam wala jëfam ngeen xam kii dara jot na ko wala dara jotu ko xam Abdou da ko xool ni ko you look so tired dafa mel ni dangaa sonn dangaa fatigué. Fatou ni ko yes I didn't sleep well last night ni ko waaw démb su guddi nelaw ma bu baax ab ni ko waay lu tax nii nag démb su guddi nelaw ma bu baax nelaw moom ku ko deful rek am na lu tax def mel ni ab ni ko waay. Fatou ni ko I went out with my boyfriend dama génnoon ak sama far dama xamul ni koy waxee corol le wala far dama génnoon ak sama far. kon Fatou day dégg si moom ni dafa demoon doxantu ji wala demoon restaurant ak ànd ak faram. Abdou ni ko did you spend a long time there ndax danga fa passé temps bu yàgg wala ndax danga fa guddee da kay laaj. Fatou ni ko yes I came back at 1 o'clock in the morning ni ko waaw maa ngi ñëw ci 1 heure ci guddi laa 1 heure ci guddi la ne ko laa ñëw naa 1 heure ci guddi. Abdou ni ko did you find a car or taxi ndax gis nga oto wala gis nga taxi. Abdou ni ko ndax bi ngay ñëw gis nga taxi wala oto xam naa dana la laaj ndax oto nga jël wala oto nga gis nga oto waa taxi. Fatou ni ko no I didn't gisuma ko I didn't I came on foot damaa dox Abdou ni ko you came back on foot dangaa ñëw dox
dangaa dox. daal ni ko oh that's why you look so tired. ni ko oh looloo tax kay nga sonn, looloo tax nga sonn. xam nga dox dafa metti. am na ñoo xamante ne moom dox moom seen métier la moom laay la. Fatou ni ko yes you see, waaw yaa ngi gis. Abdou ni ko right now, léegi nag you need to sleep, danga soxlawoo ay nelaw, waaye danga soxlawoo nelaw, danga aajowoo nelaw. I will leave you, maa ngi lay bàyyi. I will leave you, maa ngi lay bàyyi. Fatou ni ko no don't go, bul dem. kon nit ki bëgg wax bul dem danga ko don't go, bul dem. Stay a moment, des fi tuuti. xam naa daa ñu waxtaan mais nag moom boo dee ma ngi ëbbali di yaawing tu yaaw mooy ëbbali. am ni ko no I cannot, no déedéet mënuma ko. Fatou ni ko thank you jërëjëf, see you later si kanam. kon guys thank you so much. lii li na indi loon seen YouTube Kaay Wax Anglais. di leen ñaan ngeen gën a abonné te partager vidéo yi tey like, ndax abonné yi képp lañ am si vidéo bi. waaw merci beaucoup.